lan moo tax ñu ne boo ëmbee sa idda day dem ba keroog ngay wasin ndax lii moom leer na da nga ëmb jeex na bii nag empreinte boobu science découvert tey ne day des ci yaramu jigéen gi ay weeri weer nga xam ne il faut mu toog peut-être ñeenti mbërëg ba gis ne lii dañ na ci moom ñu soog koo may mu sëyaat ak kaneen mais loolu science léegi la ko gis mais ba yàlla di wax ne ku tàqali ko sa jëkkër faaw nga toog donc c'est-à-dire que ay nit ñu instrumentalisé tout à fait defal leen lavage de cerveau boo xam ne nag du tey la tàmmali d'accord parce que ñiy yàq société bu ñu yàq société du ñu yàkkamti dëgg la te dañuy xool fi nga xamante ne mooy couche yi gën a sensible yonent bi xamaloon nañu ne bàyyiwul lu gën a am danger suñ ginnaaw lu mel ne jigéen te ku yàq jigéen yàq xale yàq nga société donc ñi bëgg a am ay impact yu ñu am ci société dañ koy jaar ci jigéen soit financer leen moo tax nga gis groupement yu coow yu bari yi yépp ay groupement féministes financés par d'autres ñooy ñëw indi seeni argument di défendre ay positions yoo xamante ne xëy na ñoom sax parfois ils comprennent pas ce qu'ils sont en train de défendre mais parce que voté nañ ko faneen ak faneen dañ koy indi suñu société voté question de l'autorité parentale mais Europe lan la leen jugal tey jii da ngay dem dans la société européenne bëri na góor yoo xam bu ñu tàqalikoo seen jabar ñaari option la ñuy am nga xaru baa nga démissionné effectivement lu tax ngay xaru parce que jël nañ sa kër jox sa jabar jël nañ sa njaboot jox sa jabar jël sa alal di ko xaaj jox sa jabar muy sëy ak ganeen góor nekk sa biir kër te mënoo ci dara nga xaru waa léegi ñun dañoo bëgg suñu góor yi xaru mukk léegi beneen bi ci topp ñu ne léegi teg nañ ay loi teg ay loi imposé ko góor ñi ba góor ñi finalement takkatuñ jigéen ñi takkatuñ jigéen ñi moo indi homosexualité jigéen ñi sëy seen biir góor ñi sëy seen biir ndaxte ay conditions juridiques yu ñu leen teg ba ñoom gisatuñu sax seen bopp ci biir sëy ak jigéen mu lay indil ay problème ñu ne nañ sëy suñu biir góor ñu sëy seen biir jigéen ñu sëy seen léegi ñun foofu lañ bëgg a jëmee suñu société non donc nañ ñu dimbali ak cette question de révision du code de la famille bu ñu ko mënta réviser ngir dugal ci suñu diine jii ni ñu yàlla sante ñu dundee ko suñu famille nañ ñu may ak ay question d'autorité parentale wala ay question de révision du code de la famille maa ngi lay wax ne la suñu révision code de la famille bi féministes yi di demandé bëri na ay accords yoo xam ne mooy base bi ci la ñuy sukkandiku parce que ñun suñu code c'est 1972 mais su ma ñëwaatee un peu en arrière dinaa la citer quelques conventions 1979 am na benn convention sur l'élimination de toute forme de discrimination à l'égard des femmes dama lay liiral convention boobu quelques points yoo xam ne am na ci convention boobu ça exige une égalité stricte entre hommes et femmes en matière d'héritage donc kooku dane bu ñuy donoo góor ak jigéen ñoo ci yam te moo ne loolu yaxu alxuraan la moo ñëw ci nan la ñuy ci suratu nisa nan lañ tëddale séddale ci biir héritage diggante góor ak jigéen fu ñu joxee góor benn cër xaaj ba la ñuy jox jigéen lu ko waral ndax góor moom lañ sant ci cadre al rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ci moom lañ sant lépp loo xam ne mooy besoin wu ku jigéen waaw man maa ci kër di sëy sama jëkkër moo gàddu sama dépense moo gàddu sama sol moo gàddu sama lekk ak sama naan ak sama bépp besoin moo ko gàddu man su ma amee sama dërëm ak sama ñaar dërëm sama poche la jëm kenn teguma ci benn condition waaw loolu dinaa ko jëndee ak ay bu ma defee 50% defal 50% non du ma nangu boobu révision tout à fait beneen bi ci biir convention CEDEAO boobu bu 1979 interdiction de toute forme de discrimination basée sur le genre ba dugg ci wàllu bu ñuy takk sëy tey amul lenn lu war a tax ñu ne ku jigéen ki bala ñu koy maye il faut mu am tuteur tey jii ku jigéen ku amagul borom kër kenn sañu ko maye ca baayam joxewu ci kàddu loolu nañ na dañ na dakk mën naa tëju sama néeg ànd ak sama ku góor bëgg nañoo sëy d'accord nañ pour sëy soxlawul seede soxlawul ñu man may am benn autorisation ku jigéen pour sëy loolu mooy convention CEDEAO bii ma lay wax beneen bi demande une égalité stricte dans le divorce et la garde des enfants te loolu aussi ci cadre ar-rijaal qawwaamuuna ala nisaa puissance paternelle góor a ko yor puissance paternelle góor a ko yor kilifteef même en cas de divorce góor a ko yor ndax moom la ñuy jël ci salaire am jox la ne la dundalal njaboot gi vraiment ñu jógee ci convention boobu am na beneen convention de programme d'action de Beijing 1995 moom aussi dane abolition des règles basées sur la différence des sexes dans la gestion des affaires familiales
muy indiwaat point yi ma la wax yépp yi nga xamante ne day dugg ci cër bii lañ jox góor ci biir sëy cër bii lañ jox jigéen ci biir sëy convention boobu da koy dindi ñu ñëw ci bu mujj bi mi nga xam ne moo gën a bëri coow lu ko féministes yi di tudd muy le protocole de Maputo effectivement qui date de 2003 nga xam ne dañ koo signé wala boog dañ koo ratifié ñu ne léegi comme Sénégal ratifié na ko léegi dañ ko war a mettre en œuvre ci suñu biir ci suñuy biir législation dañ ko cee war a dugal. lan la protocole Maputo wax. loolu lu am solo la Sénégalais yi xam ko. lan la protocole de Maputo wax dama la ciy cité leen rek. xam naa moom tey jii. ku mel ne président de la République ak premier ministre. nañu waajal seen bopp ndax bu protocole de Maputo duggee ci loi bi moom. xam naa ministre de la justice dina am ci ñoomu yoon. ah bon protocole de Maputo dafa ne nañu encouragé la monogamie. la monogamie loolu la protocole. waaw loolu la protocole de Maputo moom daal moom polygamie moom nañu xajal. moom polygamie daal moom da ko fiy jëlee. daal da ko fiy jëlee. alors de kon léegi dañuy mariage avant 18 ans dootu fi am. dootul am donc kenn sañatul maye jigéen te amul fukki at ak juróom-ñett. d'accord protocole de Maputo nee na nañu yemale góor ak jigéen ci biir. héritage biir héritage maanaam bu ñuy séddale ndono góor ak jigéen ñoo ci yem. d'accord. ba tey protocole Maputo day ñëw ci wàllu tout ce qui est mutilation li ñuy tuddee mutilation génitale effectivement. da ciy ñëw interdiction totale de toute forme de mutilation génitale entre autres questions. protocole de Maputo day wax ne nit ki am nga sañ-sañ ci sa yaram. am nga sañ-sañ ci sa yaram. yow jigéen gi moo xam nga nekk ci sëy wala nekkoo ci sëy am nga sañ-sañ ci sa yaram sañ ngaa décider kañ nga bëgg a ëmb. ñaata doom nga bëgg a am kan nga ko bëgg a amal. ci biir néegu sëy su sa jëkkër amee ci yow soxla te d'accord ci bu la forcer viol conjugal lañ koy tudde c'est criminalisé ci biir ci cadre accord de Maputo ci biir néegu sëy boo nee ñaari doom laa bëgg a am sa jëkkër ne ñetti doom laa bëgg a am nga sañ-sañ ci am sa ñaari doom yooyu yamale ko fa contraception bu la neexee doo jurati ci biir protocole de Maputo boobu man mi am sama doom mu am fukki at ak ñeent sañ naa waaxu ba ca centre de santé ba ni damaa bëgg ku ma defal contraception sama doom ji am fukki at ak ñeent sañ naa dem ba ci centre de santé bi ni damaa bëgg ku ma defal contraception kenn du ko poser question kenn du xool mineur la wala majeur dañ koy defal contraception waa kooku nga ne mën naa am contraception à 14 ans waaye sañ ta sëy avant 18 ans loolu lan mooy nekk conséquence bi ci biir société bi te loolu la ñuy nekk di gis te dans les faits divers nga dégg xale tey ànd naa xale diw ëmbal na kii ëmbal na kii ëmbal na kii après ñu ñëw ci beneen question bu féministe yi di soulever la recherche de la paternité non mais en fait dans quel monde sommes-nous yow yaa ngi bàyyi sa bopp ne léegi nañ ma libérer sama yaram ma def ci lu ma neex léegi nga dem bañ ëmbal la ka la ëmbal nangu ko nga ne léegi nañ indiwaat beneen loi buy wax ne naa dem seeti kii sama bàyyi doom mais boo amoon doom ci biir sëy est-ce que di nga wër sa bàyyi doom mais arrêtons ça c'est du n'importe quoi loolu moo fi am loolu mooy protocole de Maputo. waaw mais docteur Marème ñun bëggoon nañ xam c'est-à-dire protocole de Maputo bi nii ñun bi ko Sénégal di ratifier c'est-à-dire le Sénégal l'a ratifié maanaam dañ muuroon seen bët wala ñun peut-être xëy na bokk biñ koy tëgg peut-être xëy na ñun xamuñ ko c'est-à-dire ñun loolu lii daf ñu jaax te effectivement en réalité li nga wax ni mais dans la pratique moom la ñuy dund parce que léegi da ngay dem sax ci centre de santé yi nga gis xale boo xam ne ni xale bu ndaw la amul jëkkër amul dara maanaam wax ni moom dafa bëgg def li ñuy wax planning familial maanaam yii ni ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy dund dans la pratique. lii de la lii moo am ci protocole de Maputo fan lañ nekkoon bañ koy ratifier nag loolu man mënuma la ko wax ndax aussi convention yu bëri yu ñuy ratifier entre ratifier une convention et la mettre en œuvre souvent dañ lay jox délai. effectivement délai bi bu jotee dina naan boo ko defut génn nga yoon ci wàllu convention boobu mais du ñu jiitu régime bii fi nekk régime Abdoulaye Wade jaar nañ fi régime bu Macky Sall jaar nañ fi mais ñoom ñëpp bi ñu xoolee convention dañoo gis ne méngoowul ak suñu société méngoowul ak suñu culture méngoowul ak suñu diine et quel que soit nag la religion méngoowul ak suñu culture méngoowul ak suñu diine donc ñoom ñëpp xam nañ ne lii arrangé wuñu on l'a mis sous le coude d'accord parce que arrangé wuñu léegi nag corpuscule de personnes bii ñu instrumentaliser
jox leen ay financement allazina yastahibbuna alxayata dunya ala al axira waaye di suivre ay nit ñoo xam ne Aïssa rek lañ leen toppee Aïssa mooy financement yi ngay gis te loolu yëpp yàlla prévenir nañu ay yabtaghuna indahumul izza inna al izzata lillahi jamia financement lañ leen toppee tout à fait soo dugalee question genre ci say wax ñu daal lay financer nga commencé fu nekk nga invité fa média yoo xam ne boo leen fayee loo bëgg ñu génneel la ko am nga financement wax nañ la dicté nañ la texte bi nga war a lire nga ñëw di ko lire di ne pour l'intérêt de la femme sénégalaise mais quelle femme sénégalaise alors que c'est sa propre intérêt la sa propre intérêt la et puis du sax sa propre intérêt parce que yow mi koy kaas boo xamoon li lay kaas li nga bàyyi ak li nga nar a jël mais yow ki la ne yamal ak sa jëkkër ci biir kër gi bu defee 50% nga def 50% yàlla mi la ne woon na la sa jëkkër wodd dëkkal la dëkkoo la sa lépp gàllu ko nga ne ko léegi yow bu weer deewee bu sama jëkk bu waaye bi dee 100 000 damay def 50 000 nga def 50 000 loolu la kii indi convention yi indi égalité dans le ménage loolu la indi effectivement su ñuy fay jàngu xale yi bu ma defee 25 000 defal 25 000 muy 50 000 ñu fay te pourtant loolu yàlla góor gi la ko sas ñun loolu la ñuy defee na nañ indi égalité bu góor defee benn jigéen def benn nañ indi égalité ci succession bu ñu joxee góor 100 francs jox jigéen 100 francs li ma waroon ci sama 100 francs yi nga xam ne yàlla dañu woon sama 100 francs yi naa ko téye maa ko moom lu ma neex def ci léegi 50 francs yi naa ko jël def ko ci kër gi yéegi góor nga def sa 50 francs loolu ban intérêt la ñu amal ban intérêt la ñu amal kenn xamul ban intérêt arrêtons avec ces histoires de convention venues d'ailleurs ñu bëgg a imposer dunduñu ko nanguwuñu ko mais dafa méngoowul sax ak suñu culture méngoowul suñu religion yaa ngi koy wax léegi quel que soit nag religion bi ñu bokk moo xam ci l'islam la wala ci christianisme mais en tout cas méngoowul ak bépp diine waaye tamit méngoowul tamit ak bépp culture alors si loolu docteur si lañ lay laaj maanaam question yu ni mel yow lan nga jàpp ni moom la ñu war a indi comme saafara pour régler mbir yu mel ni alors ñun li may njëkk a wax mooy am na plateforme bu ñu mettre en place plateforme bu tudd Ndeyu Askan Wi. Ndeyu Askan Wi. plateforme boobu ñu bari ci ñi nga xamante ne ay jàngalekatu diine lañ. ñoo conscient ci les enjeux. ci les attentes dans la société surtout ay jigéen. effectivement yoo xam ne dañoo conscient ci enjeux yi nga xam moo nekk ci société bi ñu xam ne ñun waratuñoo yem ci suñu rôle ndey daara toog ci daara ji jàngal xale yi alxuraan mais dafa am lu nekk ci société bi loo xam ne day tax bu ñu fondement wee ba pare ba nga xam ne dara desul lu du yëkkati. ñooñu ñëw di toj. li ñuy yëkkati. tout à fait te loolu ñuy toj nag ñun dañ ci am argumentaire boo xam dañ ko cee war a indi am ci position yi boo xam dañ ko cee war a taxawe mënuñoo bàyyi terrain bàyyee ko ay groupuscule de personnes financées par des organisations maçonniques ñu ñëw lu leen neex wax ko ba pare ñuy seetaan ba ñuy tënk ñun ndax seetaan nañ bañ ratifier protocole de Maputo ñu nar a seetaanaat encore bañ mettre ko en œuvre suñu loolu du fi amee duñ ko seetaan donc am nañ seeni moyens am nañ seeni médias am nañ sax seeni imam effectivement parce que aussi question yi buñ koy soulever duñu dem di jëli koo xam ne du jullit di ko wax lool. bien sûr bien sûr dañuy dem jëli koo xam ne jullit la. bokk na ci famille bu baax famille bu ñëpp ràññee ci défendre. position wu l'islam. ñu indi ko teg ko ne ko waxal sur la question. su ko defee nag mais butéel boo xamante ne kubéeg xeeñu la nekk ci butéel ba am yàgg na fee am. dëgg la aussi ci société bi di nga gis ñoo xam ne yar nañ leen fañ leen war a yare am na sax nu muy demee jàngal nañ leen nañ war a jàngal mais détourné nañ leen parce que lan intérêt àdduna. bëgg nga am benn position créer nga sa benn association boo xamante ne amoo financement il te faut des financements pour avoir des financements da ngay dem xool parce que la liste des organismes qui financent am na de ñun ñëpp xam nañ ko tout à fait organisme buy financé danaan la boo bëggee ma financé la voilà les questions qui m'intéressent effectivement soo ci duggee boo ñëwee demander financement ñu financé na ñu nag Ndeyu Askan Wi dañoo xaarul ci benn organisme pour mu financé ñu pour ñu défendre li nga xamante ne ni mooy suñu diini bu ñu financé dinañ jël suñu alal def ci li ñu am mu néew ak mu bari dinañ ko ci def bu ñu financé wu dinañ jël suñu alal def ci ba yàlla mi nga xamante ne moom moo yor wërsëg fekk ñu ci xaaruñu ci benn organisme li ñuy xaar kay mooy suñu autorité yi nga xam ne am na nu muy demee bañ leen di tànn bokk na ci liñ leen tànne benn yaakaar buñ am ci ñoom ci ne bis buñ fi ñëwee lépp loo xamante ne diine rafle woon na ko ci Sénégal dinañ ko jëmmal. effectivement loolu bokkoon na ci li tax ñu tànn leen bokk na aussi ci li tax ñu jàppale leen. ça c'est sûr lépp loo xam ne diine rafle woon na ko dinañ ko delloo si ci réew mi.
nekkuñu nag dans une démarche d'intolérance boo xam ne day tax ñu ne ñun ñooy jullit waaw nañ ñu kiyal on rejette toute autre chose non on ne rejette pas le code de la famille à 100%. Mais on rejette tout ce qui est contraire à l'islam et qui se trouve dans le code de la famille. Tout à fait. ay jullit lañ bu ñuy àtte nañ ñuy àtte ci ñi nga xamante ne noonu la yàlla tënki suñu dund te mu doy nu sëkk nag te mu doy nu sëkk te mu neex nu kilifa gi ñu yàlla wutal dañ koo nangu dañ koo bëgg ñun dañoo bëgg a am kilifa soxla wu ñu ku ñu ne yi moom leen seen bopp def leen lu leen neex ndax ku la tegee am kilifa moo la bëgg a yilif